mbokk yi dal leen ak jàmm kawteef sa diwaan Wakaam yëral yéene kaay bi di Les Échos ginnaaw bi nga xam ne xëy na ab plainte boo xam ne ay tout tànk sa jamono woon ñoo porté plainte benn sëriñu daara boo xam ne moom la ñu joxoñ baaraamu tuuma ne da leen doon sàkku jamono ji nga xam ne nekk nañu tout tànk ñaar fukki at a ngi nii ginnaaw ba ñoom ñi nekkoon ay tout tànk jamono joojee nekk mag jamono ji yóbbu si kanam yoon sëriñ boobee nga xam ne moo leen doon jàngal toll nañ si juróom fukki ndaw yoo xam ne ñoom sëriñ bi doon na leen sàkku te it yemuloon foofu rek da leen doon boole ñuy sàkkoonte seen biir lépp di xewe si suufi gëtëm moom sëriñu daara ba mu di ko fekkee daara de l'horreur la enquête yéen kay xëye mbir mi moo nga xam ne moo am si diwaan Wakaam Oustaz Gueye lay wuyoo moom mi nga xam ne moom lañ jox ñu baaraamu tuuma si moom leen mbir ñi nga xam te ni biir ñoo nekkoon ay tout tànk jamono joojee moo leen doon sàkku ñoom ñoo mujjee màgg nag yóbbu mbir mi si kanamu yoon mbir mi nag buñ koy nettali dina doy waar lool nekk loo xam te ni bi ëpp na tool ndaxte ki nga xam ne moo di Oustaz Gueye da doon sàkku yéele tout tànk moo xam muy góor moo xam muy jigéen ñépp la doon jaar seen i kaw ëpp nañu juróom fukki tout tànk yoo xam ne sàkku na leen sa daara ji nga xam te ni bii ba mu ko yor rek léegi am na ñaar fukki at Oustaz Gueye nag ay layam yi nga xam ne moom la enquête yéen kay fësal moo di nee na mbir mi ñu koy tuumaal teyu ko mbirum seytaane la raba ko dugg moo tax muy def mbir yu ni mel yëfi seytaane dëgg loon def nag moom mi Oustaz Gueye buñ sukkandikoo si yéen kaay bi xëtu ñeenteel enquête yéen kaay mu ngi xibaar naan moom Oustaz Gueye bu seyoon ak tout tànk yi ba pare nag ndox may génn sa moom dëkk doon jëfandikoo ngir ay njabar bàyyi Oustaz Gueye ki njabaram dem source à yër li nga xam te ni bi moom la xëyee ginnaaw duwaanu Moussala bi nga xam te ni bi ay samba booy song nañ ko foofu si diwaanu Kédougou dévaliser ko maanaam yóbbu la nga xam te ni bi moo nekkoon seen jumtukaay liggéey yóbbu fa ay arme ak jumtukaay liggéey yi nga xam ne ñoom la takk der yi yoroon nag ñi nga xam ne ñoo di waa duwaan ñoom bëgguñoo wax benn yoon li nga xam te ni bi ñoom la fa samba booyee jëlee waaye nangu nañu ne jël nañ fa matériel brigade bi nag buñ sukkandikoo si yéenekaay bi tegoon na loxo lu toll si junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukki kilogramme yamba yoo xam te ni bii si atum 2019 la ko jàppoon moom muy samp blaaj nag naan ndax samba boo yooyu yamba jooju lañ doon wër ki ñu doon wër di Awa Ndiaye di soxna Oustaz Omar Sall mi nga xam te ni bii moo réeroon jamono yi nag fekk nañ ko si diwaan dëkk bu sell ba di Touba foofee lañ ko tegee loxo ginnaaw bi nga xam te ni bii waa daayira Muxaddamatul Xidma si boppam ñoo amal liggéey bu ni mel moom soxna si nag ginnaaw bi nga xam te ni bii feeñ na foofu si dëkk ba di Touba moom nag kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati moo di bëgguta dell benn yoon si loxo yi borom yi nga xam ne moo di Oustaz Omar Sall moom li ko gënal moo di ñu delloo ko su cubbeen maanaam dëkk ba mu bawoo di Kër Madiabel ndaxte moom si biir yéenekaay bi xam ne Oustaz Omar Sall da ko doon fitnaal si biir source a mu ngi naan faatoo ko gënal dellusiwaat fii si Ndakaaru si loxoy borom këram googee Sud Quotidien moom xëyee mbirum gerte gi ak jafe-jafe yi nga xam te ne bi jamono ji ñu ngi koy dund fii si réewum Sénégal jamono joo xam te ne bi acteurs yi maanaam ñi si yëngu jafe-jafe dëgg la ñu nekkee Kaolack Ziguinchor ba Diourbel ñoom ñëpp nag yëg nañu jafe-jafe yi nga xam te ne bi gerte gi jamono ji mu ngi koy dund jamono joojee Habib Thiam bu Copega di dalal xel yi jàpp ne mbir yi dinañ ko saafara buñ ko gaawul saafara Copéol moom si fayit la jëm buñ sukkandikoo si yéenekaay bi di L'As Quotidien ginnaaw bi nga xamante ni bii gerte gi jamono ji ñu ngi si jafe-jafe yu doy waar jafe-jafe yi amoon sa Guet Ndar ginnaaw jàppante yoo xamante ni bii amoon na si diggante mool ya ak ñi nga xam ne ñoo di takk der yi nag ki nga xam ne moo di Cheikh Bamba Dièye xëy na ko ñaawlu lool si biir yéenekaay bi nga xam ne moo di Le Quotidien moom nag li nga xamante ni bii moom la wax moo di ñeenti téeméer ak juróom fukki doomi Guet Ndar ñàkk nañu seen bakkan si bël ba foofu si diwaanu géej gi te loolee moo gën a métti lool si ay gëtam ay woto yu ñu tàll wala ay bureau yu ñu yàqate moom jàpp na ne mbir mi li si xew dëgg waxuñu ko li xew sa làmb ji dëgg nag ni ki démb ba suñu làmb xëye ko moo di jàppante yu métti yi nga xamante ni bii amoon na fa ginnaaw combat boo xam ne moo doon dox si diggante Alioune Seye 2 ak ki nga xamante ni bii moo di ñàkk jariñu te ki nga xam ne moo di Xaadim Samb tëggoon ko boobulee làmb nag si jàppante yu méttee métti la mujjee nag jàppante yoo xamante ni bii waa ahlu làmb yépp xëy nañ ko ñaawlu record ak Sud Quotidien ñoo bokk lu ñu xëye moom ginnaaw gaañu ki nga xam ne moo di gardien de but Sénégal Alfred Gomis ginnaaw gaañu métti bi nga xamante ni bii am na ko nag ak ëllëgëm la ñuy samp laaj naan ndax moom Alfred Gomis mi dina mën a jongante match Sénégal yi nga xam ne moo nekk suñu kanam digganteem ak Guinée Bissau ak Congo ñoom ñu samp seen laaj ndaxte bu sàgganut gaañu-gaañu bi dina ko téye lu tolloog juróom benn weer yoo xam ne dina ko faju jërë ngeen jëf mbokk yi dig daje ba ëllëg incha allah